di sant ñëpp di leen remercier ci teewaay bi di leen wax temps xat na bopp trop mais kenn ku ci nekk bàyyi na sa yitte ñëw na ñu ngi leen di jaajëfal affaire bi nag mettiwul ñaacaam bi ngeen doon gis muy wër ci àdduna bi ñaacaam bi ngeen doon gis muy dem Podor ñaacaam bi ngeen doon gis muy dem Dagana ñaacaam bi ngeen doon gis muy wër un peu partout dans le national ñaacaam boobu tey moo nekk ni tey dañuy wax jom mooy tukki waaye fula mooy ñibbisi jom mooy tukki waaye fula mooy ñibbisi dama tukki woon parce que le Sénégal ne se limite pas à Dakar le Sénégal ne se limite pas à la Médina ñun dañ demoon wuti expérience dem nañ fu ne nous avons un mouvement boo xamante ni damay profité ci occasion bi di remercier samay ex collaborateur boo xamante bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci mouvement bi mouvement boobu tuddoon am dem ànd ak Moussa Dolel Macky am na ñi nga xamante ni ñu ngi présent ànd gor yi ba léegi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di remercier tamit ñi nga xamante ni nii tey nous sommes ñoom ñooy sama compagnon de première heure je vous remercie tey ñoo fi doon nekk fii ma taxaw nii tey fii lañ jàngee arab fii lañ jàngee arab fi ma taxaw nii tey fii lañ doon fuubalee si biti fi ma taxaw nii tey fii la sama maam jiite 33 ans kan moom fi gën a yay jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi da ngeen wax fulla mi ngi fi fayda mi ngi fi politique nag dañ koy wax mais nag gars yi dañuy wax am tendance à ce que tey ñuy wax politique ñu siy utiliser violence lan mooy violence fii kan moo juddoo Médina te amul fit kan moo juddoo Médina te amul fit kenn ku si nekk mën nga far fu la neex kenn ku si nekk mën nga respect mën nga ànd ak ku la neex mais dans le respect parce que tey dama doon wax keroog maa ngi ko doon wax sama benn collaborateur ma ne ko Médina ñëpp ay mbokk lañ Médina boo duggee si benn kër di nga fa ñëw fekk fa say mbokk kon na rafet bu ñu xajalee parce que depuis temps bu xale ba léegi ñu ngi ànd na rafet tey di ñëwaat si AG Jotna Médina AG Jotna Médina dafa doon loo xamante ne ni tey continuité la ñëwoon nañ fi def nañ fi ay action sociale c'était au temps de am dem may profité di remercier sunu président maître Moussa Diop bi nga xamante ne ni tey ku ko xamul dégg nga ko Moussa Diop bi nga xamante ne ni il a fait des bons jours de Dakar Dem Dikk mu nekkoon compagnon de première heure du président Macky Sall mais léegi gis ngeen ni yàlla nu mu def opposition la jege ñun ñu ngi ànd ak moom ci loolu te ñu ngi déggoo ci chaque jour ñu ngi déggoo ak moom ci sunu ligne de conduite di wax Médina fii il y a ses réalités parce que dañuy wax alternative générationnelle mooy dañuy changer li nga xamante ni moo fi ne woon dama tukki woon ñëw naa dama tukki woon ñibbisi naa dama wax jom mooy tukki waaye fula mooy ñibbisi te boo tukkee boo ñëwee da ngay indi sérité ma indi sérité boo xamante ni muy alternative générationnelle su ma nag soo leen ñëwee damay politique Médina sama première réunion je pense que ni loolu laa wax ma ne boo leen ñëwee damay continuer def politique parce que nit ñi xam nañ ma ci toit bi bu baax boo bësee ñaacaam nit ñi xam nañ ko bu baax parce que du tey lay doog politique chaque jour damay ñaax sama gars yi ma ne leen gars yi ñëw leen ñu ànd ñu liggéey ñëw leen ñu ànd ñu liggéey am na ñoo xamante ne dañuy dem sax ba ñu fonni la yow da ngay fo ñun fowuñu parce que tey suñu quartier bu ñu ko bëggee changer il va falloir ñun ñëpp ñu taxaw ñu ñëw jàpp ci affaire bi complexe dafa jeexa complexe jeex na duma politique ñuy jóge fële ñëw politique ñoom ñooy nekk ci instance de décision yi yow da ngay taxaw fële après da ngay suivre nous voulons être dans les instances de décision fii ci Médina dama leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci affaire yi may remercier tamit ñi nga xamante ni bàyyi nañ seen liggéey ñu ngi jóg guddi ak bëccëg di communiquer ci affaire bi dama ne fii kenn gënuñu yey fii ci Médina fii lañ juddoo fii lañ jàngee man ak Moussa Sow bii ñun ñoo nekkandoo école Médina 4 lañ jàngee fii lañ defee lépp fii lañ joué cadet sañca ba lañ joué cadet joué fi senior kan moo ñu gën a yey fii suñu kër dafa nekk en constitution loolu moo tax ñu jógee fii dem fële mais dinañ ñëwaat fii pour wan leen ni tey alternative générationnelle dafa jot nous ne sommes pas des complexés sa waay bi may wër ci cosaan bi dama ko war a def dama ne fii sama maam jiite na fi 33 ans kan moo ko fi def
kan moo ko fi def kan moo ma gën a yey ma ñëw fii di nekk si Médina fii délit d'admission dañuy wax loolu amul nañu bàyyi loolu fii bu ñu ñëwul jël suñu destin en main kan moo koy jël affaire yi dafa war a changer ñuy wax Médina dafa war a dem si nouvelle base di wax nag suñu compagnonnage on continue notre ligne de conduite tey ñu ngi doon ànd ak benn coalition bu nekk Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñun ñu ngi continuer dañuy continuer di ànd ak moom incha allah parce que réeroowuñu nag ak sunu waa parti réeroowuñu tamit ak sunu leader parce que nag dañ ko wax compagnonnage la AG jot na parti la bu Médina CATB tamit mouvement la ñu ñëw nag ñu toog c'est un candidat mu wax ñu programme bi mu ñu waxee programme moom ñu xool ko mu méngoo ak sunu programme parce que modernisation lañ wax dafa wax développement wax na leneen loo xamante ne nii pour ay doomu Médina la te ku ko gis xam ni xel nag tamit mi ngi jàppale doomu aadama ku gis nen da ngay wax nen a ngi nous ne sommes pas des hypocrites tey bu ñu gisee Cheikh Ahmed Tidiane Ba tey taxaw di jàppale nit ñi di def ay social même ñi nga xamante ne nii tey ànduñu woon ak moom jàppale na leen nit ñi gis nañ ko mu am ambition yoo xamante ne nii nu énorme la man ak moom ñu bokk programme pourquoi pas ñu ñëw ànd ak moom ñu nekk àndu gor ñu def ko àndu gor loolu moom mooy sunu ligne de conduite te dinañ ko continuer.